أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. mbokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu ci bërëb bi nga xam ni fi lañu nekk muy Njaasaan, waaye particulièrement résidence Cheikh Abou Mohammad Kunta ci turu xalifatul aam li tariqatil qadiriya Cheikh Bou Sidil Muxtaar abnu Cheikh Sidil Muxtaar abnu Cheikh Abou Mohammad abnu Cheikh al Bunaama mi nga xam ni mooy xalifatul aam li tariqatil qadiriya. waaye di leen nuyu ci turu njaboot gi fi yeewoo yépp, ba noonu di leen nuyu ci turu ki nga xam ni moom mooy imaamu ratibu Njaasaan di imaam Cheikh Sidi Amar Kunta ibnu Cheikh Abdou Bekay ibnu Cheikh al Bekay ibnu Cheikh Abou Mohammad. noonu lañ leen di nuyoo ci turu ki nga xam ni moom mooy président comité scientifique muy Cheikh Mouhamad Babou ibnu Cheikh Bekay Babou. di ziar ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di baalu ñëpp xaq tey baal ñëpp xaq. di wax ni fa tabarakallah bu ngeen ñu gisaatee ci kanamu écran yi ngeen xam ne xew-xew am na, waaye mbirit am na. mbir moo xam ni ñu ngi koy defal di ko taxawal sunu maam ja Cheikh Abou Mohammad al Kunti ci at ba nga xamee ni ca la génne jamono ba tey jii at mu jot ñu taxaw di ko ñaanal muy nisfu Shaaban. te bu ñu ne nisfu Shaaban nag mbokki taalibe yi ak ñi miin kër gi bu ñu gisee suñu xar kanam dinañu xam lan moo ñu andi. ba sa njëkk te gën noo yitteel mooy njàngum alquran gi nga xam ni saa yu weer wi teroo commencé ci benn fan ci Shaaban dinañ ko door fépp ci réew mi, waaye dinañ ko door féppit ci bitim réew. ndax ñenn ñi ngi jàpp ni démb la benn fan ci li ëpp, am na ñu jàpp ni it bërki démb moo nekkoon benn fan, waaye li ëpp ci réew mi ci li ñu tënku mooy démb altine ji moo nekk benn fan ci weeru Shaaban. kon Njaasaan démb lañu door li nga xam ni moom mooy kaamil yi nga xam ne dañ koo jagleel suñu maam Cheikh Abou Mohammad Kunta. te ku ne alquran ne Cheikh Abou Mohammad Kunta, waaye ku ne alquran ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax borom bi subhaanahu wa taala téere yi mu wàcce yépp alquran moo ko ci gënal, waaye téere yi mu wàcce ci jëmm yi mu ko wàcce yépp yonent bi moo ko gënal. kon moo tax bi ko alquran gënalee ci téere yi mu wàcce dafa jël jëmm ji nga xam ni moom moo ko gënal ci jëmm yi mu wàcce alquran ci moom. waaye yamu fa, làkk yi nga xam ni moo gënal borom bi subhaanahu wa taala yépp arab moo ko ci gënal. moo tax mu wàcce ko ci yonent bi te yonent bi arab la. waaye yamul foofu ba tey alquran ji xeet yi nga xam ni borom bi subhaanahu wa taala wàcce na leen yépp xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ci gënal. moo tax bi mu jëlee alquran mu gënal ko, mu wàcce ko ci ki ko gënal di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jox ko ci langue bi nga xam ni moom moo ko gënal di langue arab, waaye nag mu wàcce ko ci xeetam wi nga xam ni moom moo ko gënal xeet wu dul xeetu yonent bi rek. xeetu yonent bi moo gënal borom bi subhaanahu wa taala. kon li ñuy def appel la ci képp koo xam ni yaa ngi biir Njaasaan wala nga nekk ci biti Njaasaan, commencé ci Njaasaan jëm ndànk Ndeer, Sanc Buuna, Guyat Chérif, jëm ba côté Saalum, jëm Casamance. képp koo xam ni yaa ngi ci réew mi ñuy sàkku kaamil ya nga xam ni ñi ngi ko daan def di ko jagleel suñu maam Cheikh Abou Mohammad Kunta, ñu door ko commencé ko balaa bis bee ñëw ñu mën a recenser ñaata kaamilu alquran la ñu wàcceel góor gi. xam naa balaa ñoo pare dinañu bàyyi numéro bi nga xam ni képp koo xam ni am nga ay nombre kaamil
wala képp koo xam ne am nga ay nombre ci hayla la muy laa ilaha illa allah, wala képp koo xam ne am nga ay nombre ci istighfar, wala képp koo xam ne am nga ay nombre ci salaatu ala nabi, numéro yooyu dina jàll ci suufu écran bi, moom ngeen ni gis noonu muy jàll. balaa waxtaan wee jeexit incha allahu rabbi dinañ ko biral ngir ñi nga xam ni mënuñoo liir loolu ñu dégg ko. ku ci pare rek boo wootee ci ñaari numéro yooyu incha allah dinañ la mën a recenser, xam fi nga dëkkee, xam ñaata kaamil nga am, wala ci askar yi ñaata nga ci def. waaye noonu lañ ci woowee réew mi yëpp ci mbokku tariqa yëpp, moo xam tijaan la, moo xam murid la, moo xam laayeen la, moo xam ceneba la, moo xam ñaseen la, moo xam njegéej la. képp koo xam ni yaa ngi ci réew mi di wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, ñu ngi lay woo ci njàngum alquran googu. loo ñu ci mën a dimbalee rek incha allahu rabbi ñu jël. waaye di ci woo it sous région bi yëpp, moo xam Mauritanie la, Gambie, ndax noonu lañ ko daan defee, ñoom ñëpp dañ daan def seen contribution ci li nga xam ne moom mooy kaamil yi. Burkina, Côte d'Ivoire, Mali, ak fépp foo xam ni taalibe kunta ma nga fay yeewoo, ak fépp foo xam ni taalibe qaadir ma nga fay yeewoo, ñu ngi lay woo ci njàngum alquran googu. ñu ne commencé nañ ko ci benn fan ci weeru saabaan, te noonu lañ koy continuer ba ci fukki fan ak ñeent wala fukki fan ak juróom di nisfu saabaan, ñu doog a tëj kaamil yépp fa tabaarakallah. ndax góor gi ñu koy defal kat jar na ko, waaye taalibe yi nañu farluwaat, gën a jàppantewaat. képp koo xam ni it mënoo koo jàngal sa bopp, nga génn ci sa ñaq joxe ngir ñu jàngal la, nga barkeeloo ko ci bis bi, te xam ni Cheikh Abou Mouhamed Kounta defal na la loo xam ne yow mi nga xam ne yaa koy nooyee mënoo koo defal sa bopp. féete na la foo xam ni it mënoo fa woon féete sa bopp, yëkkati na la foo xam ni mënoo faa yëkkati sa bopp, jox na la dayo boo xam ne bu doon yow ak yow dong dayo boobu nga am, wala dayo bi leen nit ñi jox tey doo ko am. kon góor gi war na noo jaral loolu. moom la nag fi ñuy tëjee suñu kàddu, moom Cheikh Abou Mouhamed Kounta mooy cheikhun taqiyun naqiyul qalbi zin nasabin wazil mafaxiri fi suudin wa biidaan. moom Cheikh Abou Mouhamed Kounta booy war ragal yàlla, boo ñëwee ci moom di nga ferenkulaay xam ne ragal yàlla ci moom la fekk mbaax. waaye booy wër ku sellu xol ba yegg ci Cheikh Abou Mouhamed Kounta, di nga toog ci moom xam ni sellu xol ca moom la doore, waaye sellu xol ca góor ga la yam. waaye nag ku ñuy tiitaroo la, askanam dina koy tiitaroo, keneen koo xam ni bokkul ci askanam sax mi ngi tiitaroo Cheikh Abou Mouhamed Kounta ndax li ko yàlla defal. waaye ni ko nit ku ñuul di tiitaroo, nañu xam ni noonu la ko nit ku weex di tiitaroo, ndax boo ñëwee Njaasaan ci bisam ci ngay xam ni ña koy tiitaroo ci biti sax da nga naan moo ëpp foofu ñi koy tiitaroo ci réew mi. waaye nag faxru shariati moom xam-xam bi daf koy tiitaroo. faxru shariati moom Cheikh Abou Mouhamed Kounta xam-xam daf koy tiitaroo. kon nanu bàyyi loolu xel, ndax sët la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye doom la ci ki nga xam ne mooy sunu maam Cheikh bu Naama, waaye sët la ci Cheikh Sidil Muxtaar, waaye sët la ci Cheikh Abdul Qadiri Jeylaani. faxru shariati man qad zaanahu adaba waliyu xaaliquna min indi rahman. te li ko diine di tiitaroo yépp li ko waral mooy yaram. moo tax Njaasaan ak lu mën a am, lu mën a xew, lu nit ñi mën a xëcc, simmi nañu seenuk daraja jëndee ko taalibe. moo tax lu réew mi yëngu dinañu toog ci seen biir néeg di def seeni xëlwa, di ñaan, di def ay askar ngir yàlla dalal réew mi, waaye doo leen dégg ci média mukk ñu wax luñ safaanu, doo leen dégg ci média it ñu wax lu ñaaw. waaye nag waliyu la woo xam ne yàlla daf koo tànn ci biir awliyaa yi, moom Cheikh Abou Mouhamed Kounta defal ko ci jagle goo xam ni kudul moom yàlla defalul la ko. kon ñu gën koo bàyyiwaat xel, gën a laxasaayuwaat, gën a defaat suñu bopp ay taalibe, gën a takkuwaat ba dëgër, gën a jàppale ki nga xam ni moom la fi yàlla teg muy Cheikh Bou Sidil Mokhtar Kounta, moom mi nga xam ni bi mu ñëwee lenn rek ko ñor, dafa ni lépp loo xam ni sama maam Cheikh Abou Mouhamed Kounta rëddoon na ko, man duma wàcc yoon woowu, waaye leneen lu mu doon nag sama yoon nekku ci, lijjantiwuma ko. waaye taalibe yi bu ñu bëggee ànd ak man nañu ñëw ànd ak man ci yoon woowee nga xam ni sama maam Cheikh Abou Mouhamed Kounta ci yoon woowu la doon jaar, waaye yoon woowu la rëdd bàyyi fi. mu ne la taalibe bi bul teqaatle, bul ràññaatle,
képp koo xam ni dégg nga ko muy wax baatu laa ilaha illallah na nga ko jàpp xam ni kooku sa mbokk la, na nga ko jël def ko ni sa bopp, na nga ko jël fat ko, na nga ko jox mu lekk, na nga ko jox mu naan, boo amee sa poos jox ko yóbbal. kon képp koo xam ni yaa ngi tënku ci tariqa alqadriya ci yoonu Cheikh Abou Mouhamed Kunta, ñu ngi lay woo ci bis boobu nga xam ne mooy bisu guddi Cheikh bu di la 23 incha allahu rabbi ci février bii ñuy dem di bisu àjjuma, ñu fas yéene ko taxawee noonu. waaye ci turu imam Sidi Omar moom mi nga xam ni kaamil bi moom moo koy taxawee, waaye jaar wàcc ci comité scientifique bi muy Serigne Mohamed Babou moom mi nga xam ni it lépp loo xam ni wàllu xam-xam la ci kër gi ci loxoom la ko Serigne bi teg. ñu ngi woo njaboot gi yëpp, di woo mbokk yëpp, képp koo xam ni am nga lim yoo def ci alquran ji wala salaat yooyu wala zikkar turu yàlla yooyu wala istighfar yooyu, mën ngaa woote ci 77 680 85 85 77 680 85 85 wala nga woote ci 77 468 05 64 77 468 05 64. kon woote baa ngoog ci turu xalifa bi. képp koo xam ni kër gi moo la ñor, képp koo xam ni tarixa bi moo la ñor, waaye képp koo xam ni diine rek moom moo la ñor, ñu ngi lay woo ci njàngum alquran googu. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.